dal leen ak jàmm mbokk yi ci xibaaru marax yi la ca gën a fës bokk na ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru jonganteeñ fayamal mu dee élection wu délégué mbir ma nag ña nga xam ne ñoo nekkee ca faculté ba ñuy jàngee wàllum koom di FASEC ñoom ña nga jàpp ne ak càcc dañ ko cee nemmeeku ña ngay sàkku sax ñu tujji ci ay leeral ci nu mu gën a gaawee agence de presse sénégalaise coow la teere ji na ca loxoy yoon mu di diggante njiit la ak Bamba Kassé di njiital Synpics waaye nag Bamba Kassé nee na daal moom laaxaani na ci yoon ki la di Thierno Ibrahima Fall ndax jàpp na ne dafa daal di wuññi la nga xam ne rek moo di suturam te itam dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ne dara du ci dëgg teg ko ci ab daram dinañ ci teewlu Bamba Kassé ci biir xibaar yi askan wa dëkkee ca Ndoyen di ab goxaan bu faree ca commune bu Diamniadio ñoom it wàcc nañ ci mbedd mi yëngu yëglu ñuy sàkku ñu ñulalal leen yoon woowu li nga xam ne moo lëkkale seen gox yi ñoom sax ñu ne nag lu bare bari daanaka rek ci wàllum gros porteurs yi ñoo leen di jural ay jafe-jafe dinañ ci teewlu itam xibaaru biti réew yi ànd ceeg Milane Minata Samb buñ ca noppee daal di jébbal kàddu gi Moustapha Diop mu daal di ñëw ak yéen ci ñaareelu pàccu l'édition du soir mbokk yi dal leen ak jàmm ci faram-fàcce xibaar yi. dal leen ak jàmm ci xibaar yi ñu door ko ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru rawatina itam faculté ba nga xam ne fa la ñuy jànge wàllum koom mu di FASEC ndonga ya fa nekk nag ñoo doon ñaawlu bu baax jonganteeñ fa doon amal mu di élection wu amicale yi ndax jàpp nañu ne ak càcc lañ ci nemmeeku te itam ña ngay sàkku ñu tujj ci ay lëñbët nu mu gën a gaawee ngir leeral mbir yi ñu teewlu ci Mohamed Thiam moo yore seen kàddu moo du ci micro Moussa Sène. li ñuy ñaxtu mooy élection yi ñu jógee nii ñun dañoo jàpp ne résultat yi nga xam ne moom lañ génnee ak li nga xamante ne nii moom la étudiants yi voté du benn ndax mënuñu comprendre nekk ci faculté boo xamante ne nii ñëpp xam nañ suñu taxawaay fii naka la mel ñu dem élection voté te ñun li ñu calculer suñu bopp sax moo ëpp li nga xam ne ñoom moom lañ ñu génne donc li ñu bëgg mooy ñoom ñu def en sorte que résultat yi nga xam ne moom la ñu génnee mais war nañu mën a amal enquête ubbi enquête boo xamante ne nii képp koo xam ne voté nga ñu xool naka la voté fan la voté ak ban heure la voté ak ñu mën a génnee résultats yu fiable lu ñu bëgg mooy mu basé wu sur la vérité que ñu indi ay nit ñoo xamante ne ni c'est des personnes yoo xam ne amuñ benn appartenance faruñ fenn ay informaticiens yu performant yu ñëw xool càmbaraat base de données bi pour wax véritablement étudiants yi li ñu voté lii la génnee que mu nekk premier jour bi que mu nekk deuxième jour bi parce que jàpp nañ ne élection yi on l'a dûment gagné te dafa am ay magu yoo xamante ne ni mu ngi ci biir te ku xool résultat yi di nga ko gis parce qu'on peut pas comprendre que ay listes yoo xam ne minimum dañuy investir ay 50 délégués ñu ñëw fii di gis ne ñooñu ay 6 voix la ñu am na loo xam ne dafa yenn wu sax maanaa donc loolu la ñu bëgg ñu dindi ko fi parce que loolu moo waral ñuy xeex bu dañuy xeex injustice alors aujourd'hui bu ñu tegee injustice obligation la ci ñun aussi ñu taxawaat di ko xeex ñu gis ne mooy en tout cas ñun on avait un pôle des observateurs te ñoom ñoo amoon responsabilité l'organisation des élections ak aussi ñu xool fexe ba lépp jaar ci yoon te ñoom jusqu'à présent amul benn réaction boo xam ne gis nañ ko ci ñoom donc dugal nañ recours am na recours pour képp ki nga xamante ne nii jàpp nga ne résultat yi arrangé wala y a aussi un recours collectif donc lu ñu bëggoon mooy juste ñu répondre à ces recours là que lépp la nga xamante ne dañ ko ci def pour des soucis de transparence mu am ci et que su boobaa bu ñu yeggee ci cappaandaw gi ki nga xamante ne nii moom la étudiants yi votel ñu jox ko victoire am de la manière la plus simple possible. Moussa Sène université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru fa la ñuy des daal di wax sax ba léegi ca restaurant ba nga xam ne moo fa tàkk jëppeet ni ki tey ci suba gi mu di restaurant central di nag ay jafe-jafe yoo xam ne am na fa ndaxte nee nañu lu ci bare bari daanaka yàqu na fa lawatina itam la nga xam ne moom lañ fa dencoon ñu teewlu ci Seydou Diouf moo jiite restaurant central bu UCAD mu àddu ba léegi ci micro Moussa Sène. donc ci fajaru tey la cuisine bi nga xamante ne moo nekk pavillon A am lakk bi fi mu sosoo dafa am añ bi nga xamante ba su tey moom la ñu doon jox xalal yi dafa waroon ànd ak jën ñu saaf ci saaf boobu nag la ñaari cin yi nga xamante ne moom la ñu doon jëfandikoo moom la ñu doon utiliser si la ñu tàkkee. ndax li yàqu mën na nekk matériel mën na nekk aussi denrée alimentaire donc mais li nga xam ne daal wér na mooy ñaari mat yi nga xam ne ci la ñu doon toog te mu tàkk yàqu nañu. carreaux yi nga xamante ne tamit moo nekk ci suuf toj nañu ciment bi mur bi ci kaw xam ne dañ koo raax dafa mel ni dafay bàyyi. étudiants yi waxtu bi nga xamante ne nii fi la feu bi fi la tàkk bi amee waxtu boobu la ñu ñëwoon pour ndékki donc li ñu def mooy jël nañu lépp li nga xamante ne ni mooy lekk yi fii nga xam ne prévoiroon nañ ko parce que lekk yi. yàquwul lakkul magasin lakkul fi ñuy lekkee lakkul fenn lakkul fi lakk
mooy waañ bi ñuy toggee mooy ñaari cin yi nga xamante ne ci la ñu doon saaf jën yi nga xam ne moom la ñu doon añ donc dañu jël denrée alimentaire yëpp yóbbu nañu ko ci yeneen restaurant yi personnel bi fi nekkoon jël nañu leen redéployé nañ leen yóbbu na leen ci restaurant yi des pour ñu jàppale mooy ñuy togg mooy ñuy servir mooy ñuy def plonge ensuite ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bunt yi di tëj ak a tijji restaurant yi jox nañu leen digal waxtu lekk bu mu mënti doon bu ñu tëj restaurant fekk benn étudiant mu ngi si rang bi. junjoon nañ leen ko ci xëtu xibaar yi mu di coow la nga xam ne moo am ci agence de presse sénégalaise agence boobu le nag nee nañu coow la fa doxoon ci diggante njiit la di Thierno Ibrahima Fall ak Bamba Kassé di njiital Synpics coow la daal dinay teere ji ni ki tey ci yoon ndax Bamba Kassé nee na nag moom laaxaani na ci yoon ki la di Thierno Ibrahima Fall jàpp na ne dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ne dara du ci dëgg mu teg ko ci kawam te itam dafa bëgg a yàq ab deram ñu teewlu ci Bamba Kassé njiital Synpics mu àddu ci micro Sénébassar. dimanche après-midi dimanche soir nga woote ci rajo yi ne waaw ki nga xamante ne mooy secrétaire général du Synpics suspendre naa ko. am yi nga xamante ne dàq naa leen dañ leen a jiiñ luubal dama leen di yóbbu tribunal. Bamba Kassé bi mu discuter ak waxtaanee ak avocat maître Bamba Cissé jël nañ décision ne dañ koy porter plainte pour diffamation pour calomnie ak pour entrave à la liberté du travail. am na beneen plainte boo xamante ne porté nañ ko ba nu mu tuddati convocation yi section recherche bu gendarmerie de Dakar andil ko boobu ba léegi mënut a wuy ji. donc nit ki duñu la jox mbub mu yaatu nga koy utiliser pour défendre sa bopp ci benn dossier boo xamante ne c'était à l'interne tant que c'était à l'interne kenn musuma si dégg parce que am nañ benn éthique ñun mais nag bu ñu demee ba bëgg laa saam ci marché bi. bëgg a yàq sa der yàqaale deru kuréel gi ngay jiite je pense nag foofu amatuloo choix. mu di ay plainte yoo xam ne nag daa dinay dox ci seen diggante mu di waa agence de presse sénégalaise ak seen njiit di Thierno Ibrahima Fall ñu daal di fay jógee wutali ca Ndoyeen di ab goxaan bu fare ca commune bu Diamniadio askan wa fa dëkk nag nee nañu mënatuñu rawatina itam seen tali ba nga xam ne daanaka jéggi ko ak jéggi siraat mën nañ ko méngale ndaxte nag ab rang-rang la bu xong curu ña ngay sàkku ñu ñuulal ko te itam sax nee nañu daanaka rek lañ ca gën a yëkkati waale itam ci ay jafe-jafe ci seen doxu ñaxtu bi bokk na ci wàllum camion gros porteur yi nga xam ne jural na leen di jafe-jafe ñu dem te Ndoyeen teewlu seen i kàddu Najib Sagna moo ko taataan. depuis des années 60 yoon bi mu ngi fi. mais depuis boobu léegi yoon bi ci biir région de Dakar mais latérite la. c'est tout petit ci kaw tali bi la nekk école élémentaire bi mu ngi ci kaw tali bi poste de santé bi mu ngi ci kaw tali bi maternité bi mu ngi ci kaw tali bi. camions yi nag wax dëgg yàlla sonal rey nañu suñuy jur yi. doow bastul bi moo tax aussi ñu ci ëpp fii la ñuy jaar. sama xol bi dafa métti. ñun xamatuñu yére bu weex nu mu mel boo lalee sa lal darab bu weex ñun ñëpp darab bu xonk la ñu suñ sonn nañu ñun jigéen Ndoyeen Macky Sall fii la taxaw ci sabaku Diamniadio mu ne onon Ndoyeen naaɓe on jaaraama mais min on jatto min jii ko mbaɗɗen ko ñun sunu kii élection bu demu sax waa sabaku Diamniadio dañuy tiit ñun ñoo fi 100%. ñu ngi koy saisir di ko wax ni na bàyyi xel ci yoon bii na ko goudronné nu mu gën a gaawee. ñu ngi aussi interpeller aussi préfet sous-préfet les maires mi ko wër ñett ñoom ñoo sekk yoon bii kenn ci ñoom jógu ci donc nañu jóg nañu wax ci yoon. ginnaaw Ndoyeen ñu daal di wutali ci Jidda Caaray kaw askan wa am nañu ay jafe-jafe rawatina itam ña nga xam ne wàllum mbënn moo leen sonaloon ci atum 2005 mu di 2005 askan woowu la nag ne ña ngay sàkku ba léegi ñu daal di leen di yóbbu ca jaxaay ndax ñu ngi ci ay jafe-jafe ñu teewlu ki leen di Saliou Ndiir moo yore seen kàddu mu àddu ci micro Théodore Semedo. képp koo xam ne itam tojoon nañu sa kër déplacé la ne la wóor rek yàgg na nga jot sa kër parce que bëgguñoo bàyyi kenn koo xam ne rek tëj nañu këram te amul kër waaw ñun nag état ko yor nag état nag dañuy naxanteeg moom jaananteeg moom lépp lu ci war ñoo ngi koy def ndoxum bu nekk ci biir itam ñoo ngi fexe di ko génne benn par benn ba li nga xam ne mooy li normal jox leen ci parce que nekk ci liste rek mbaa nekk ci quartier rek ni kat man war naa te fekk yow dañu la caa dugal te bokkoo ci yooyu yëpp dana ko segg danañu ko dindi terrain bi nag di ci gën a bari yëpp Moussa Sarr mii moom laa yebal mooy dox loolu ndax moo ma féete ci affaire terrain yi mooy dem ak ñëw guddeeg bëccëg mi ngi taal otoom di vérifier di seet fu ñu téléphoné ñu àndi dem mbaa su ma mënul dem itam moom dina taal oto dem régler loolu dellu soit képp koo xam ne rek am nga ci droit
yaa ngi ci liste bi xam nañu ni yow mii amoon nga fi kër confirmé na ko ne la wóor ni yàgg-yàgg da nga jot sa kër noo ngi ci nag waaye incha allah aw yoon na lu mu gudd rek am na fu war a dina fa àgg nañu pensante rek te dañuy déglu te dañuy ñaanal te xam ne rek bala nu koo bàyyi képp koo xam ne waroon nga cee am kër rek da nga ci jot sa kër incha allah. léegi ñu am maison communautaire mu di rek waa zone 5 bu Djiddah Thiaroye Kaw kër googu la sax ñu fas yéene koo tuddee ki la di Saliou Ndir loolu la nag liñ ci jublu moo di fexe ba gën leen a soññ gën leen a ñaax ñoom ña nga xam ne ñoo nekk ca gox ba rawatina itam yàgg faa xeex ngir rek ñu daal di gën a farlu ci mbir mi ñu teewlu ci Théodore Semedo ci leeral. maison communautaire zone 5 Djiddah Thiaroye Kaw dañ ko jox turu délégué de quartier bu Djiddah 2 Saliou Ndir gannaaw bi nga xamante ñoo jàpp ne dafa def ay jéego yu bëri ngir askanam loolu ki ko xam ne mooy jaraaf bi nekk Djiddah Thiaroye Kaw Cheikh Dieng gannaaw bi nga xam ne da doon dajeex ak ñeneen jege ñaalewu délégué de quartier boobu. mairie wu Djiddah Thiaroye Kaw dafa tabax fii ci sa quartier lu ñuy wax maison communautaire. lii mairie njëkk a tabax muy lu am solo. mairie Djiddah Thiaroye Kaw xam na yaay kan moo tax ñu ni nañ ko sargalee Baye Saliou Ndir ndax waxuma la ak njabootam waxuma la ñu dëkk Djiddah 2 waaye képp ku bokk ci communauté wu Djiddah Thiaroye Kaw nga xam ne Baye Saliou Ndir exemple la ci ni citoyen war a mel ni délégué de quartier war a mel ni njiit war a mel ci biir communauté bi loolu moo tax ñu jël maison communautaire bi tuddee ko maison communautaire u El Hadj Aliou Ndir di Baye Saliou Ndir. délégué de quartier bi Saliou Ndir moom nag jot naa rafetlu bu baax li mairie bi def. waaye bu tey bii nag moo ëpp yooyu yëpp ndax xañee ñii fañ ko defee boobu ñii kenn yëgu ko day xëy rek sama takk sama néeg mbaa man maa ngi dem présidence mbaa nangam mais fii nga xam ne nag fi laa judd fi laa yaroo fi laa nekk ak samay nawle ñu indi ma teraanga indil ma ko fii su ma dee ëllëg ñu ne ah fa romb ne ah fii de moom góor Saliou Ndir de nekk moom lañ tudde fii waaw ndax ñi ñuy tudde ñi jàll fa ñu jaar dinaa fa jaar allah kulli laalim mu gaaw mu yeex itam foofu laa jëm waaye fekke bi ma ko fekkee nag wax dëgg yàlla tubaar fakal la. ñi nga xam ne ñooy notable quartier bi ak jege ñaaleem di ko rafetlu. monsieur le maire Cheikh Dieng merci buñ ko waxul rek day doon yëfi soxor. man je sais que li muy liggéey yaakaar naa amul kenn ko fu mën a liggéey donc ñu ngi koy remercier li initiative bi mu jël nga xam ne tudde na paa bi lii mu tudde paa bi ñu ngi koy sant di ko gërëm. ne rappelé zone 2 ne maison bii si maison la mu ngi ci seen biir zone. ñi nga xam ne ñoo ngaan bokk moomeel Djiddah Thiaroye Kaw jeexal nañ seen kàddu di wax ne bu ñu inauguré maison communautaire bi dinañ sanc benn conseil d'administration ngir gën a mën a gérer maison communautaire bi ki la njëkk ko yéen fi si diwaan Djiddah Thiaroye Kaw Théodore Semedo Fofadji bi. tukkum nemmeeku bi nga xam ne moom lay amal moom jëwriñ ji ñu dénk wàllum njaboot yi Ndeye Saly Diop Dieng ma ngi ko amale nag ca Louga ci njeexitalu ay bés bi ñu. ak lu jëm ci wàllum formation bokk ci jafe-jafe yi nga xam ne jigéen ñi nekk ci région bu Louga ñoo ngi koy jànkonteel organisation féminine yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi yëkkati doléance yooyu keroog bi nga xam ne ñu ngi doon dalal ministre de la femme Ndeye Saly Diop Dieng ci visite bi mu doon amal ci Louga jëm ci tournée nationale bi muy amal. L'accès aux capitaux demeure le talon d'Achille à l'origine de l'exclusion des femmes dans les systèmes bancaires classiques. taux d'intérêt yi dafa bari ba pare jigéen ñu ci bari duñu leen defal ay formation laata ñu leen di financer leneen li ñu seetlu moo di li nga xam ne moom nañ ñuy lebal day tuuti par rapport ak li nga xam ne moom nañ soxla jigéen ñu bari tamit bokkuñu ci gestion wala gouvernance u SFD yi maanaam service financier décentralisé yi te loolu bu amoon dina tax jigéen ñi dinañ mën a am ay financement yoo xamante ni dina yemoo ak seen ay projet wala seen ay bëgg-bëgg spécifique et adapté à leurs besoins. Ndeye Saly Diop Dieng ne dégg na bu baax doléance yi nga xam ne yëkkati nañ ko fi terewul mu may jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci département bu Louga ay lot d'équipement daal di leen di jox nag financement wu 100 millions financement boo xamante ni nag ñoo ngi ko am ci ndimbalal fonds national de crédit bi nga xam ne moom nañu jagleel jigéen ñi. ay matériel d'allègement jox leen ko pour jàppale leen indi leen financement 100 millions de francs CFA jox ko département de Louga commune par commune pour kenn ku ci nekk mën cee liggéey. waaye ñoo waxuñu financement yoo xam dañ koy séddale waaye financement yoo xam dañu finance ay projet yooyu nekk ay projet durable toog ci village toog ci quartier ngeen mën cee liggéey muy générer ay ressources générer emploi ngeen mën suqali bi parce que loolu mooy émergence du Sénégal kon yaakaar naa bi nga comprendre noonu ñun jigéen ñi dinañ jëm kanam
parce que liggéey dafa jot may ma jën jàngal ma mu nappe moo ko gën loolu la président Macky Sall wax woo leen ci liggéey moo doxal am réew. ministre Ndeye Saly Diop Dieng amaloon na ci bu njëkk ay visite ca Daaru Rahma bi nga xam ne doon na fa joxe ay équipement solaire ak sanitaire jëm ci programme d'appui à l'émergence des familles productives daa dinay inauguré tamit benn mini laiterie ci commune bu Léona ci ndimbalal banque islamique de développement ci projet bi nga xam ne ci nañuy dimbalee jigéen ñi ngir ñu am ci lu ñu jàpp ak jëm ci wàllum xëyum ndaw ñi bërëb boo xamante ni ministre de la femme daal na koy visiter moo di orphelinat Ahmed Majid bi nga xam ne moo nekk ci Louga jëm nag ci programme bi nga xam ne dañ ci taxawul yi nga xam ne moo di xale yi Oumar Kayre Louga Walfadjri. Oumar Kayre ginnaaw Louga ñu daal di desiwaat ci fa nga xam ne moo di Sangalkam ak meeting boo xam ne waa APR ñoo ko fa doon amal ñoom farandoo njiitu réew mi Macky Sall nag te ñu ànd ak Oumar Gueye ca gox boobule ñoom daal nañ ci ñëwaat di woote ak jàmm ak booloo ci seen parti bi waaye itam fexe nañu waxaat sax ci kooku la di Oumar Gueye ak jaar-jaar yi nga xam ne def na ko te terewul loolu yëpp daal fexe na ba daal di jotee ca bopp gox boobule di Tëngéej ñu teewlu ci seen ay kàddu Najib Sagna moo ko taataan. Monsieur le ministre conseil bi musuñoo xuloo musuñoo werante mais monsieur le ministre li ñu bëgg rek nga xam ko mooy bu la neexoon tey nga dem tëdd Dakar xam nañ doo ko def nag da ngaa bëgg dëkk bi bu la neexoon tey am na sax ñu ne Paris nga dem tëdd foofu ba buñ ne suba la élection nga ñëw fii boo nee nii wax kees gi fii la féete ñëpp foofu la ñu si monsieur le ministre sant nañ la gërëm nañ la. yéen a ma faloon 2002 man ak président conseil rural Sangalkam ñu liggéey ba 2008 ñu jëlee ñu fi bu fekkente ni la ñu leen liggéeyee loolu doy na leen ngeen delloo ñu fi bu leen doyul am ngeen occasion jëlee ñu fi ñu ne ñu incha allah bu élection ñëwee daañu la fi delloo ñu dem 2009 ñu gagné. Cette élection de manière extraordinaire di résultat yi génnee jamono yooyu ci ñi fi toogaloon état biñ leen laajee ku gagné ñu ne ay la yoon de Oumar Gueye moo gagné ñu ñëwaat toog bi ñëwee toog 2009 ñu doxal ba 2011 ñu jëlaat décret jëlewaat ñu fi mais bi yoon nag dañoo dagg zone bi en 4 morceaux dagg boo xam ni c'est déséquilibré. Je voudrais donc vous féliciter, vous remercier de votre engagement sans faille derrière le président Macky Sall pour la réussite de son programme. Et je voudrais vous dire que je serai votre porte-parole, vous me l'avez dit. Je dirai au président Macky Sall que toute la commune de Sangalkam, les 4C et au-delà, le département de Rufisque, sont derrière lui pour le soutenir. mu doonoon le ministre Oumar Gueye nekk itam maire bu Sangalkam foofu la sax la ñuy jógee ca Sangalkam daal di tàbbi ci xibaaru biti réew yi Melaye Aminata Samb moo ñu ko jàngatal. ca Niger ñaari fukki doomu aadama ñoo gaañu ñoom nag bokkoon nañu ci mbooloo bu takku bu jógoon ngir dem jëli ndimbal lu ci mel ni lekk ak xaalis bile incident nag mu ngi ñëw gannaaw bousculade bu métti bu amoon ci bu ñuy joxe bile ndimbal ay junni réfugié ñoo yëgoon xibaar bile ci noone ñu jóg bàyyeeko ci seeni ay camp wala sax ci seeni ay village environnant daw si am yaakaar jot ci ndimbal yile. réewum Belgique jóg na taxaw ne du jébbal réewum Espagne responsable indépendantiste catalan Carles Puigdemont ak Toni Comín laata parlement européen di prononcé wu ci demande de levée de l'immunité ñaari eurodéputé yi bi le ndogal la chambre du conseil du tribunal bu Bruxelles jël niki lundi bi ñoom ñaari responsable yi daw nañu Belgique ca ñeextalu weeru octobre 2017 gannaaw ba ñu doon amal ab tentative de sécession ci loolu nag justice espagnole di leen tuumal de sédition topp ci seeni tonk
réewum États-Unis jot nañu évacuer lu toll ci 300 américains ci paquebot bi nga xamante ni coronavirus bi daf ko contaminé épidémie bu coronavirus di yokk limu li ci lu muy faat ci ay doomu aadama bilan bi toll na ci 105 personnes ci 24 heures yi mujj ca Chine continentale suñu génnee ca Chine continentale juróom dese la ñu nemmeeku ci àdduna wéndër këpp benn ca Philippines benn ca Hong Kong benn ca Japon benn ca France ak bi mujj ca Taïwan. Melaada Aminata Sambu ñu di ko jaajëfal xibaaru biti réew yooyu lee fa la xibaar yi jaaree buur dañuy randu daal di dem ca beneen studio ba fekki fa Moustapha Diop ak équipe am ñu daal di ñëw ak yéen ci beneen pàcc bu seen magazine bile di l'édition du soir 20h Khady Sylla dina ma wuutu ci toogu bi jox leen xibaar yi ci kàllamay tubaab jërë ngeen jëf.